Bismillahirrahmanirrahim. Barke borom Tuuba. Yéen gaa yi lay tudd sëriñ bi naa keneen yëg leen na daam kuñ ko dandal nga doon jigéen. Yéen gaa yi lay tudd sëriñ bi naa keneen yëg leen na daam kuñ ko dandal nga doon jigéen. dégloo di leen xaju borom Tuuba bi mu wax waxal ñu mënta wax xeex bi xaj koy génn mu dam. Yéen gaa yi boo gaañi bañ borom Tuuba ñooy xaji alko di bañ borom Tuuba gaal ko waaji bañ borom Tuuba moo sanku. ay yéena bon te yéena yee ta ndandam yéena tilim ay xol te xat yéena galam. ay yéena réer yéena soxor yéena iñaan waaye soxor du teeba mbar di gën a daan. noppalu leen seen wax ji kàcci bàyyi leen seen fen yi nag xanaa sonulu leen. noppalu leen seen wax ji kàcci bàyyi leen seen fen yi nag xanaa sonulu leen. te kàcci yeeg su si xanaa sàppiwu leen ngeen dëkk wax ñi gën a gam jaaxalu leen. te kàcci yeeg su si xanaa sàppiwu leen ngeen dëkk wax ñi gën a gam jaaxalu leen. borom Tuuba waccu gam borom Tuuba waaju ko bañ bur Yàlla rek nga bañ Allahu rabbul jalla. borom Tuuba waaju ko bañ bur Yàlla rek nga bañ Allahu rabbul jalla. borom Tuuba gam guñ ko gam ñu tëddi yeen ci wax lu tax lu tuuti dañ noppalu leen. borom Tuuba gam guñ ko gam seen fen yi lu tax mu dañ da yokk sax sunu gam yi. borom Tuuba gam guñ ko gam seen fen yi lu tax mu dañ da yokk sax sunu gam yi. borom Tuuba sun lépp jox nanu ko moom lanu wóolu gëm ko nun doyloo ko. borom Tuuba sun lépp jox nanu ko moom lanu wóolu gëm ko nun doyloo ko. te bàyyi leen seen fen yi ak seen dóor yi te wattu leen seen kàcci ak seen sos yi. koo xam na ni war maalu wal Ahmadu daam amoo fi ñun war ma safoonu derambaam. koo xam na ni war maalu woon Ahmadu daam amoo fi ñun war ma safoonu derambaam. subhanallahi maa ngi ñaan ci Bamba saa wayu doon mbégum ko sopp Bamba. subhanallahi maa ngi ñaan ci Bamba saa wayu doon ngërëm lu rëy fa buur ba. subhanallahi maa ngi ñaan ci Bamba saa wayu doon ngërëm lu rëy fa buur ba. subhanallahi maa ngi ñaan ci Bamba saa wayu doon mbégte mu rëy fa Bamba. subhanallahi maa ngi ñaan ci Bamba saa wayu doon mbégte mu rëy fa Bamba.